kii nag benn sàcc la bu daan yeeru benn kër daan yeeru di sàcc ci kër gi guddi ak bëccëg kër gi moom miinoon na ko lool mais ki dëkk ci kër gi jeune la da daan yéex a tëdd maanaam da daan guddee tëdd un jour mu guddee tëdd lool guddee ñëw si kër gi bi muy ñëw daal di bett sàcc bi tiit daal di daw yéeg ci kaw garab gi léegi waa ji xaw na koo yëg ndax demul directement dugg ubbi na génnaat ubbi duggaat sàcc bi xam ne repéré nañ ko mu ne na toog ci kaw garab gi waa ji xaw na am lu mu yëg xool woo sàcc bi ne moom na far rek làqatu ci kaw garab gi mais benn instant waa ji ne day dem tëddi instant bi muy tëddi sàcc bi repéré na ne waa ji am na rab bu ko topp waaye waa ji gisul rab bi te rab bi mi ngi ci ginnaaw waa ji sàcc bi mi ngi gis ñaar yëpp mais waa ji gisul rab bi sàcc bi gën a tiit gën a ñëw ndax dëgg jàppandu ndax li muy gis ñemeetul wàcc ndax ay tànkam damm la mu ni na toog ci kaw gën a toog ba ni rab bi di duggee ci biir néegu waa ji muy gis ay lumière di dégg ay karaj kaj ay karaj kaj teel ba mi rab bi di génnee di ko romb tànk yi gën a damm moom na dootu wàcc lay toog ci kaw ni mu toogee noonu ci kaw di xalaat far yàlla bët set daal di ko fay fekk waa dëkk bi fekk ko fa ne ko sàccoo wàccal mu ne leen xaar leen ma wàcc bi mu wàccee da egg si suuf waa dëkk bi dañoo daw dugg ci biir kër gi visité dañu visité dañoo fekk borom kër gi dama toog te dafa mu toog te dama toog ñax yi dama toog waa ji ñu wan ko mu jox ñu jaaxle parce que xamul lu muy expliqué maanaam situation bi daanaka da koo dox waa dëkk bi wër ñi yore yàpp ñi yore xeer mu ne leen déglu leen di expliqué gars yi ne ku bëgg a xam la mooy suite bi abonné la partie 2 arrive